أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا ميغا خامي ني واخنا ci bir القرآن الكريم وأن المساجد لله يالا سبحانه وتعالى نينا جاكاي ay kërëm lañ mo len momal bopam mune nak buñ o kenn buñ o lenn te fek yang ci bir jakka ji kudul yalla subhanahu wa ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wasallam yitte won lol mbirum jakka bim joge makkatal mukarrama di gadda jëm medina bimi lat egg medina rek tabaxna jakka ci Quba ngir wone yittem ci walu jakka bam eggé Madinatu Munawwara ba gëlem ga diko wan fan lay def kërëm ca jotaay ba la ko wone fan lay def jakkam mi ngok kon yonent bi lol bobu yitte la jox jakka kon mbokki julit yi yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci alquranul karim ni neeg bi ñëk tabax ci kaw suuf neena moy jakka neena moy jakka ja nga xamé ni fa leen samp kaaba ga ñu tuddé ko masjidul haram yalla neena moy neeg bi ñëk ci adina inna awwala baytin wudi'a linnas lallazi bi bakkata ya subhanahu wa ta'ala ni neeg la bu barkel ndax ay milliards doomu adama ñoo fay jublu bis bu nek kon dañuy taxaw tay ci wax jakka ban liggéey lay def ci nit ak ban liggéey lay def ci mbolo nit ku nek su góorgóorloo bay dem jakka jakka ja day taxaw taxawaayu école formation bu koy former ci walu ruham diko former ci walu jikkom diko former ci walu àndam ak nit ñi diko former ci walu nan lay faggo muy côté social ak côté économique yoy yep ku yalla may ba ngay dem jakka sa xol dina defaro fofu sa ruh dina fa defaro sa relation digënté nit ñi dina fa defaro waye même sa nan ngay séxek sa xaalis lan la ci islam wax ak nan nga koy génné ak soko génné lo cey am batay ding ko jëlé ci biir juma jakka moy li nga xamé ni moy yoon wi nga xamé ni su fekké nga xamné jambi takko nako té bayiwuko dina bam jokkalé ko suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi wane ni jam bu ko bëgg jégué né julli né sujud yalla subhanahu wa ta'ala néna waxtu sujudé rek jégué nga ma lool motax sujudal té jégué ma so ma bëggé jégué sujudal wasjud waqtarib batuk jakka ci arab mi ngi tuddu al masjid masjid nak limi firi ci olof moy place bu ñuy sujoté kon da nga gis ni yalla subhanahu wa ta'ala julli gi li nga xamni mo ci gëna am solo fu julit nek moy nañ fexé ba tabax fa ay jakka ndax ñu mën fa défar seen jikko mën fa défar seen ruh mën fa xamanté mën fa déggo batuk jakka dafa yobale juma motax suñu wax ci walu jakka rek na nga xamni ñi ngi dafa yobale juma ndax amna jakka yo xamni julli juroom rek lam fi julli muy tusbaar takkusaan timis gee mu jeex
am jàkka yoo xam ni dañ fay julli tisbaar takkusaan timis gee di fa julli juma am jàkka yoo xam ni ay yeneen jàkka yu ndaw dafa jege juma rek lañ fay julli comme bi ñu taxaw nii moo tax loolu tax na suñu xoolee jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam baatu jàkka la masjidul nabi al masjid al nabawi jàkkay yonent bi waaye soo demee jàkka jooju fa la ñu jullee juma soo demee màkkatal mukarrama ci kaaba ga da ngay dégg ñu ni al masjidul haram jàkka juñ ormal ba te jàkka jooju fa la ñu jullee juma kon su fekkee ne nañ baatu jàkka rek ñoo xam ni yóbbaale na juma ndax jàkka mooy juma juma mooy jàkka fépp foo xam ne dañ fay sujjóote rek jàkka la turu jàkka la fa ñuy dajee nag par semaine ñu koy wax juma ñu tudde ko juma ndax li muy dajale nit ñi ndax juma mi ngi jóge ci boole su ko defee su fekkee nit ki bëgg naa natt ngëmam ndax moom ngëm gu dëgër la walla ngëm gu oyof la ñu na natt boppam ci nan la mel ak jàkka nan la mel ak juma yàlla subhanahu wa taala nee na juma yi dey ak jàkka yi innama ya'muru masajid allah man amana billah wa jamil axir yàlla subhanahu wa taala nee na ñii dundal jàkka yi ak ñii dundal jumaa yi mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla gëm nañ ni àllaaxiraa ngi ñëw ndax su fekkee su seddee nga dem jàkka su tàngee nga dem jàkka su leeree nga dem jàkka su lëndëmee nga dem jàkka su tawee nga dem juma su tawul nga dem juma su leeree nga dem juma su leeru nga dem juma kooku soo ci taxawee dàppet jóge ci benn yoon dafay wane ni yow gëm nga ni yàlla subhanahu wa taala lii mu la sant soxla na ko waaye gëm nga ni it ëllëg dinañ la ko régler kon pour nga natt gëm yàllay nit na nga ko natt su fekkee ngi dundal jàkka ja ci di fa dem di fa julli wala di dem ca jumaa ja di fa julli na nga xam ne kooku ku gëm yàlla la ndax yàlla rek moo mën a ekkati ndax yàlla rek moom moo ko tax a jógee këram bàyyi lépp lu mu amoon ci wàllu coono ci wàllu gëmmentu ci lépp dem julli ji kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na ku ngeen gis muy dem jàkka di ñëw moo xam jumaa la moo xam jàkka donte benn yoon la seede leen ni kooku jullit la mi ngoog jàkka nag mooy stratégie boroom xam-xam yi mooy minbaru boroom xam-xam yi jàkka mooy palaasu sàkku xam-xam loolu il faut ñu bàyyi ci xel boroom xam-xam yi bari na ci ñoo xam ne mënuñoo wax doomu aadama yi lu dul ci jàkka yi soo demee ci jàkka yi ca jumaa ja fa lañ mën a waaraatee ca jumaa ja ñaare fa la ñuy tërale bind yi nga xam ne moom lañ soxla muy jumaa joo xam ne muy fi nga xam ne fa lañ ko soxlaa moo di jàkka wala jumaa boo xam ne jëlewu fa dara ci wàllu xam-xam na nga xam ne waa jumaa jooju wala jàkka jooju war nañ seetaat seen bopp waaye jàkka moo nekkoon daara ji nga xamee ni mboolem lu ñu jàngale ci islaam fa lañ ko doon jànge mi ngoog ci niveau yëpp nag su ko defee ni mu daan demee moo di dañ daan def sëriñ bi nga xam ne mooy jàngale wàllu naxwu mooy grammaire dafay taxawee toogee fële ñi soxla xam-xamu grammaire dem ci moom ñiy jàngale wàllu fiqh muy droit islamique tooge na la ñu wër ko ñiy jàngale langue bi muy wax ji waxu arab ba nga mën a firi tooge na la loolu moo daan am jàkka dafa mos di xumb jàkka dafa mos di jëriñ jàkka dafa mos di am tuur moo tax
boobu lii xewagul woon ay école yoo xam ne dañ ci def ay banc ak tableau amagul woon ci wàllu diine waaye luñ daan jàng ci diine ji ca jàkka ja ngay dem loo soxla woon di nga fekk borom xam-xam yaa nga fa ñu laaj leen ko soo demee ba maîtriser ci maanaam matière boobu dina am lu ñu la jox lu ñu tuddee lijaasa léegi nag mi ngi em rek ci wàllu tariixa nga ni jël na tariixa diw lijaasal nañ ko waaye lijaas li muy firi mooy diplôme bu njëkk suñ la lijaasaalee mooy diplôme moom lañ changé léegi tudde ko diplôme ku amoon lijaasa rek mooy yow diplômé nga te yooyu yëpp ñu ngi ko doon jële ci biir jàkka macha allah nga xam ne jamono ji diplôme lañ xam waaye lu ko jiitu lijaasa lañ xamoon su ko defee jàkka li ko taxoon na jóg mooy jël individu bi nit ki raxas ruuxam ba muy mën a jokkoo ak yàlla raxas jikkoom ba mun a jëfanteeg doomu aadama yi su ko defee daf daan am liñ tuddee développement culturel social économique yëpp te yooyu yëpp mi ngi ko doon jële ci jàkka ji su ko defee jàkka moom dañ fa daan jële gëm yàlla gu mat sëkk ndax saa yoo ñëwee di nga fa dégg loo xam ne dafay yokkaat sa ngëm waaye dañ fa daan jële jikko ju set ndax soo ñëwee di nga nangoo topp di nga nangoo rangé wu te soo paree di nga nuyu sa morom di nga jàmm santeef moom bis boo xam ne am na xewit di nga dem fekkele ko mi ngoog su ko defee loolu moo nekkoon ci jàkka doonoo woon julli mukk ren ba déwén ci jàkka te du di nga yëg ni sa gëm yàlla dolleeku na di nga yëg ni sa jikko dolleeku na di nga yëg ni ni nga toppi woon sa bakkan wàññeeku na di nga yëg ni sa xel ubbeeku na di nga yëg ni nga doon jëfanteeg nit ñi ci wàllu coxor wala dëgër wàññeeku na su ko defee yooyu suñu wàññeekoo ci la doomu adami nekk nit koo xam ne ku équilibré lay doon koo xam ni du ñàkk fayda ba ku ko jot rek lekk ko waaye du rëy it ba ñëpp di ko daw waaye day seet toujours day nekk ci diggante bi lépp loo xam ne gis na ko muy loo xam ne rafetul mu dindi ko lépp loo xam ne lu rafet la mu encouragé ko loolu la noonu la jàkka di tabaxee doomu aadama mu nekk ci diggante bi du nangoo gis lu ñaaw te itam du ànd ci lu bon te tomb boobu moom leen rawee ñëpp yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy tagge yàlla subhanahu wa taala nee na yéen a gën ci xeet yi ndax li ngeen gën a ci xeet yi mooy du ngeen gis mukk lu ñaaw te jimu leen ci àddu du ngeen gis mukk lu rafet te encouragé wu leen ko waaye ndax loolu moom mi ngi am ba léegi kooku lu ñuy seetaat la su ko defee jàkka su fekkee nga xam ne nit ki taqoo na ko bàyyiwu ko dafa koy jox njàmbarte goo xam ni amatul lu muy ragal su fekkee wàllu ñàkk la dootu ko ragal su fekkee wàllu nguur la du ko ragal su fekkee lépp loo xam ne engagé ti na ko julli bi muy julli ci jàkka ji daf koy jox ndëgër laay goo xam ne la mu fay dégge dafay yokk ngëmam dafay yokk dëgëram la nga xam ne moom lay def ca julli ga it dafay fa effacer ay ñaawteefam te ku ñaawteefam set nga jege malaaka te ku jege malaaka sama yàlla wàññeeku yàlla subhanahu wa taala nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar nee na soo bàyyiwul di julli rawatina ci mbooloo di nga dem ba dootoo deseti benn bàkkaar dootoo ko deseeti soo jullee suba wëlbati ko julli tusubaar da nga gis ni diggante boobu yëpp julli gi far na ko soo jullee tusubaar julliwaat tàkkusaan da nga gis ni diggante boobu yëpp julli gi far na ko soo jullee tàkkusaan julli timis diggante boobu yëpp timis gi far na ko soo jullee timis julli gee diggante boobu yëpp gee gi far na ko soo jullee gee julli suba diggante boobu yëpp gee gi suba gi far na ko nga gis ni kon doomu aadama bis bu nekk du fanaan mukk te du di yóbbaale bàkkaar su fekk nga xam ne taxoon ak julli yàlla subhanahu wa taala nag ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam oote nag ni su fekkee nga xam ni respecté nga julli googu kon mënoo am bàkkaar parce que dafa mel ni koo xam ne am na piscine ci buntu këram bis bu nekk mu sóobu ci sangu juróomi yoon mu ne ndax kooku di ngeen gisati ak ci moom tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel waxtu woo sangoo rek set nga wecc muy loo xam ne encouragement la su ko defee jàkka
dafay participer ci li ñu tuddee solidarité sociale. dafay solidarité sociale mooy dimbalante ci wàllu mbokkoo wàllu xeetoo képp koo xam ne egg na ci benn diggante bi waa jàkk ji yëg ko foog ñu jàpp ci su amee tiis mu bett ko ba mu julli si ba wax ko kenn ku nekk jël sa ñaar dërëm tegal ko loola faji su fekkee bànneex la kenn ku nekk am ñaar dërëmam tegal ko ca su fekkee dafa am hôpital ñu ñëw ci rajo ci jàkka ji wax ko kenn ku nekk jël ñaar dërëmam participer ci. kon loolu mooy rôle bi nga xamee ni moom la jàkka ak jumaa di suyee ñu tuddee ko solidarité sociale nga xam ni kooku macha allah rôle bu am solo la boo xam ni naka jàkka daf koy joué. jàkka dina bokk na ci li nga xam ni moom lay liggéey moo di yërmande goo xam ni daf koy def ci diggante population bi ndax su fekkee sangu ba set jàpp ba set sol lu set daal di ñëw def sa parfum ñëw julli sa ñaari rakk ki nga dendal nga jox ko loxo ni ko asalaamaaleykum joxaat kële loxo ni ko asalaamaaleykum soo ko joxee loxo wan ko ni ko suma loxo bii ni mu sete leer nii noonu la suma xol mel noonu laa mel ci yow mun la man tam noonu laa mel ci yow xuloo du gaaw a am xeex du gaaw a am. loolu fan koy mun a amee ci jàkka ji fi ngay taseeg say nawle saa yu ngeen sëlmalee kenn ku nekk jox sa morom loxo daal di koy ñaanal. loolu bokk na ci li nga xam ni rôle la boo xam ni jàkk daf koy jouer pour gën a dëgëral diggante mbokk yi. bokk na ci li gën a gaaw a jubale ñaar ñu xuloo jàkka li gën a gaaw a jubale ñaar ñu xuloo bokk na ci jàkka waxtu woo xamee ni ñaar xuloo nañ waaye nag su fekkee gëm nañ yàlla sangu ba set jàpp ba set sol lu set daal di ñëw sumi seen dàll ci bunt bi fa ñu sumi seen dàll ñu sumi fa seen daraja sumi fa seen rëy sumi fa seen jabar sumi fa seen jikko ji ñaaw dugg ci biir jàkk ji ni yow yàlla yow laa wuyu si ki nga xam ne moom la xuloo loon su defee ñaar rakk ba noppi fa mu nuyu ko te su ko nuyoo su ko fayee rek yëf yi commencé wàññeeku suñ jógee saafante kàddu gu ñu waxante rek kàddu gu rafet lay doon xuloo ba daal dafay em. kon loolu bokk na ci li nga xam ni jàkka daf koy taxawee jàkka dafay taxawee baale ak jëllale ak jéggale fi mu nekk nii soo ñëwee ci jàkka ji ñëwaat ci jàkka ji ñaar ñu xuloo te tisbaar ñu tase takkusaan ñu tase timis ñu tase gée ñu tase te suñ paree kenn ku nekk joxaat sa morom loxo kooku day nekk maanaam façon dundin boo xam ni xuloo du fa am xeex du fa am wala su xuloo xeex amee it du yàgg ndax li nga xam ne moom moo leen protéger ba tax na duñ egg fenn fi moo di jàkka jiñ tase julli ga te ñaari doomu aadama ñaari jullit waruñu tongoo waruñu xuloo waruñu meroo lu ëpp ñetti fan suñ tongoo lu ëpp ñetti fan ñu ngi ci danger mais jàkka mais na leen chance loolu mu teel a dañ te itam même su fekkoon dañul woon waa magu jàkka ja suñ yëgee ni ñaar ñii seen yëf baaxul ndax gis nañ ni suñ jullee duñ nuyonte kii day julli si dootu julli seeti ñoom dinañ jóg dox ko yàlla lañ seetlu la magu jàkka ja seetlu ba taxawee ko mi ngoog bokk na ci li nga xamee ni jàkk daf koy taxawee mooy wàllu suqaliwaat sa koom-koom liñ tuddee koom-koom économie sa économie nit ki dina toll benn état boo xam ni maanaam dootu yorati dara ñaari façon lañ nag ci ni islam waxe kenn ki moom am na sañ-sañu di laaj ñoo ni maa ngi sàkku ndimbal de parce que dama toll ci nangam ñu xam ko ni diw mii de fu mu sàkku ndimbal dañ ko parce que ku gore la du jóg ci jàkka ji ku baax la nangam te xam nañ situation nii la toll ñëpp cotiser jox ko waaye am na ci ñun tuddee mahrum li saa'ili wal mahrum mooy koo xam ni ku baax ci jàkka ji moo koy seetlu gis ni kii la muy souffrir jabaram ñetti at a ngi ni yoo xam ne mu nga tëdd feebar yóbbu nañ ko hôpital bu ne amatul benn ordonnance yoratul dërëm su ko defee kenn déy ko ñi ci des ni diw kat sonn na doom ji jabar ñetti at a ngi nii yoo xam ni macha allah mi ngi ci hôpital yi lam amoon jaay na ko lam yoroon leb na ko toll na foo xam ne waaye nag moom mënul laaj kon nañ ji ma seet nan la ñuy suqalee nan la ñuy def su ko defee waa jàkka ji yëpp seen yaram daw xam ni kii di ànd ak ñoom góor la ñu cotiser daal di ko koy bette loolu itam ci li jàkka di liggéeyal doomu aadama la suñ demee
ci pays arabes yi dañuy gis ni ñoom jàkka ci jamono ji développé nañ ko d'une manière boo xam ne bu extraordinaire comme niñ koy waxee ci nasaraan boo xam ne bu yéeme la moo di man ci sama bopp nekk naa ci Égypte ci benn quartier bu ñuy wax xayi Sabia macha allah dend ak benn jàkka ja li ma fa seetlu lu am solo la moo di ci suuf tunnel la pax la foofu ña ngi fa créer benn warsha mooy atelier boo xam ne lépp loo xam ne aluminium la lu ñu liggéey ci aluminium ci ay castoor ak ay kii ak kudd ak yu kenn xamul yëpp fa lañ koy liggéeyee ñan ñoo fay liggéey handicap yi ñi nga xamee ni pousse-pousse lañ yor soo ñëwee ñoom dañoo wàcc ci suuf atelier baa ngi ci suuf dañuy defar di jaay duñ yalwaan duñ saraxu duñ dem fenn su ko defee jàkka ji moom moo ko gérer mu nekk atelier boo xam ni dafay ut ay emploi yoo xam ni dañuy liggéey di jaay ñu leen di fay ci la ñuy jaay soo egsee ci kaw tunnel boobu fa ngay fekk jàkka ji ñii ñëw dugg si foofu la ñuy dugg si su ko defee fa la ñuy jullee fii nekk ci côté ndeyjoor ñu tabax fa beneen boo xam ne amaat na ni espace jàkka ji comme niñ ko defee nii tuddee ko daaru munaasabaat maanaam espace boo xam ni pour cérémonie la képp koo xam ne am na dëj sa kër xat wala am na ngénte sa kër xat wala am na programme boo xam ne waxtaanu dina sa kër xat da ngay ñëw luyee si ko fekk na ay chaise nga fa ay taabal nga fa ay rajo nga fa lépp su ko defee lu ca ruuse dañ koy jëlaat sottiwaat ko ci jàkka ji su ko defee soo eggee ci kaw muy étage bi da ngay fekk benn case de santé boo xam ni moom lañ def ci kaw case de santé bi mi ngi fonctionner guddi dañuy dem négocier ak yenn docteur yoo xam ne ña ngi ci hôpital yu mag ya su ko defee ñaan leen benn heure kenn ku nekk benn heure wala ñaari heure su ko defee ut symbole bu ñu leen di jox mooy seen paas su ko defee suñ demee ba julli gee ba pare ci la ñu commencé jaay billet yi suñ demee ba 30 minutes ñu commencé nag fej bi commencé docteur yi ñi ayee ñi nga xam ne joxe woon nañ seen kàddu ñëw di fa fej su ko defee ticket bi ñuy jaayee hôpital 200 francs ñoom di koy jaayee 100 francs su ko defee ordonnance bi nga xam ne yaa ngi ko doon jënd ci biti di ko jëndee 10 000 francs yaa ngi koy jëndee 5 000 francs nga gis ni loolu dafay fonctionner ba minuit moyen ñu tëj nga gis ni benn jàkka jooju noonu la taxawee daal di dafa créer ay emploi yoo xam ni atelier kii maanaam warsha maanaam benn atelier ngi ci suuf boo xam ne embauché na ay personnes yu dul jeex soo ñëwee ci daar munaasabaat bi muy place cérémonie bi da ngay gis ne am na ñoo xam ne ñoo ko gérer soo eggee ci kaw hôpital bi soo defee bis bu nekk lu mu gàtt dinañ am recette lu toll ci 20 000 25 000 chaque jour su ko defee fin de mois bi da ngay gis ni ñu emploi yëpp su ko defee lu mu gàtt da ngay gis ni dañ emploi dinañ am nangam lu mat 100 personnes yoo xam ne seen salaire ñu ngi koy jëlee ci jàkka ji loolu mooy li nga xam ne ni moom mooy secret juma ak jàkka dafa war a dund suñ demee fekk fa ku jaaxle rek ak anam koo jaaxlee rek normalement jullit ñi war nañ mokkal seen xol ci anam goo xam ni loo jaaxle soo ñëwee foofu am solution su dee loo réere ci diine nga am solution su fekkee sa wér gu yaram nga am solution su fekkee poste bu widd la nga am solution su fekkee nga xam ne jaaxle la nga am solution loolu mooy rôlu jàkka kon dañuy gis ni yonent bi suñ ko dégloo moom ci boppam da ngay gis ni moom moo ko njëkk a def daara parce que fa la daan corriger ñi nga xam ne seen julli ni ñuy jullee baaxul am na ci koo xam dafa ñëw saaxee julleem bi mu paree mën ko julliwaatal julli gi baaxul mu saaxee waat mu ne ko ni nga jullee baaxul mu saaxee waat mu ne ko lii laa mun yonent bi ne ko sa sujjóot bi matut sa rukkoo yi matut sa njàngin bi baaxul defaraat ko su ko defee nag su fekkee baaxul dinañ ko taxañ comme ni ñuy taxañee maanaam morceau boo xam ne bu ràpp la dóoraat la ko te julli googu kenn du ko éegal ñëpp waaroo ci commencé ama foofu leçon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la daan désigner général bi nga xam ne moo war a jiite guerre islamique bi suñu demee guerre yi daan am muy xari Uhud muy guerre Uhud muy guerre Badar muy guerre Xandaq muy guerre nangam maanaam ba ci romain yi bi ñuy xeex ak ñoom ka nga xam yonent bi mooy def joxe foofu kay ni jël naa diw muy général bi comme ko demee ni que Usaama
désigné nañ ko mu nekk xale bu ndaw ndax boobu amagul sax mu ngi toll ci 18 ans 18 ans waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñun dañu war a taseeg romain yi ndax kenn ku nekk xamoon na ni romain yi benn empire la boo xam empereur la woon boo xam ne bu am doole la boo xam ne ñoo persiens yi ñoo fi nekkoon maanaam ñoom ñaar raatale dëkk bi nga xam ni kenn attanu leen comme ni nga xam ne actuellement Amérique ni ñu koy waxee ak fa demee ne kii yi ci des ni ñu amee doole ci kanamu africains yi ñoom noonu lañ amee woon doole. waaye yàlla subhanahu wa taala di fa joxe benn exemple nee na gis nga puissance bii ngay gis di yaa ngi gis nga romains yi ñoom lañ gagné persiens yi gagné nañ romains yi waaye seen yéen a ngi ciy yéemu parce que da ngeen naan ñaari doole yi kenn du leen dëkk waaye suñ ñëwaatee beneen bataille bu am beneen xeex bu am di ngeen gis ni persiens yi romains yi ñoo nar a gagné persiens yi waa Perse su ko defee suñ leen gagné nag yéen kontaan leen te xam ne mooy signe bi nga xam ne ni mooy wane ni yéen seen doole mat na su ko defee nag à part loolu doole ji yéen a ko yor yéen waa islam nga gis ni su ko defee nag mu ne nag bis boo xamee ni attaqué ngeen romains yi Usaamatu ibn Zayd na jiite guerre bi na nekk général bi te boobu pourtant 17 ans la am far gaañu ci diggante bi 18 ans à l'âge de 18 ans ci la guerre bi ñëw Aboubacar daal di confirmer li nga xamee ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon léegi nag moom moo nekkoon général bi jiite guerre bi biñ demee ñu gagné romains yi loo xam ne nit wasu ko woon xalaat Yonent bi moo doon dessiné loolu moo daan joxe plan yi kon jàkkaangoog nekkoon benn taxawaay bu am solo mi ngoog ku demee ni ki imam Malik ak yeneen sax yoo xam ne plan yi nga xam ne yëpp imam Malik ak ngir yëpp d'accord nañ ni ñoom suñ daan takk soxna ñu ngi ko daan takkee ci jàkka yi su ko defee suñ demee ci jàkka ja mbooloo ma ñëw fa su ko defee ñu takk su ko defee mu nekk annonce ci ñu xam ne diw mii takk na diw macha allah bis bu ñu leen gisee ñu ànd ñoo xam ni sëy bu set la mu nekk encouragé ko ñi nga xam ne amaguñ soxna wane ni islam lii lay tiitaroo su ko defee islam aras ubbi buntam kooku ci jàkka lañ ko daan def mi ngoog su ko defee jàkka aussi mooy nit ki su demee ba faatu dafa war a tàggu àddina dafa war ne àddina baay génn naa jeexal naa ci yow kër la goo xam ni dama fi ñëwoon ñi ma doon noté ci li nga xam ni moom laay wax ak moom laay def malaaka mi nag yëg naa ni malaaka mi ñëw na ni ma li nga xam ni moom lañ la appaloon jeex na lekk gi jeex na naan gi jeex na ma ngoog liggéey bi jeex na li des mooy nga ñib si war a rendre compte suñ demee nag ba malaaka mi ñëw ba rendre ko compte ba jël ruux ga yóbbu ci jàkk ji lañ koy indi moo nekk dernière tàggatoom su ko defee mu ñëw nag war a ñëw nag ci jàkk ji nga xam ni fi la doon jullee fi la doon naafila fi la doon taseeg ay mbokkam daje macha allah gunge ko jullee ko waaw yow mi benn jàkk xamul nag foo jëm moo jar a laaj parce que lu mu yàgg jàkka nga lay xaar rek soo dee dinañ fi indi sa dernier tàggatoo moom lay doon soo ñëwee jàkk ji ne la wala jumaa ji ne la yooye kan man xaw ma la mosoo fee taxaw mi nga te ñu fàttaliku nag ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci saar min tuddee Zulzila ni wa axrajatil ardu axbaaraha wa qaala al insaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yàlla subhanahu wa taala nee na bu leen xeeb jéego yi ngeen di jéego di ñëw ci jàkka ndax fi ngeen dëgg yomal xiyaam suuf dina ni man de diw daan na aw fii di jàll di uti jàkka ja su ñëwee mu ne jàkka ji nga xamee ne mooy jàkka nangam place nangam daan na fa taxaw place nangam taxaw na fa place nangam taxaw na fa diw seede li nga xam ne moom nga doon def ci kawam mi nga di génne information yi nga xam ne moom la xamoon ci moom diw mii nag moom daan na dox di dem ci kër ndaw si daan na dox di dem ca baar ba daan na dox di dem ca football ba waaye nag mosul dox ci loo xam ne man yéem na ma ci wàllu tuyaaba loolu lépp loo xam ne mas nga ko def ci kaw suuf yàlla subhanahu wa taala nee na bisa ngi ñëw suuf dina ko nettali foo mës a dëgg suuf dina la ko wax loo mës a def ci sa cër
cër bu nekk dina taxaw wax ko loolu lu jar a bàyyi xel la su ko defee nag bis boo xamee nag suuf indi na ay information daf naan kii nag moom mu ne mu ne mosu taxaw fenn fu baax ci jaamu yàlla fu mos a taxaw fu bon la ma nga woon ca baar ba ma nga woon ca football ba ma nga woon ca ndaga ga ma nga woon ci nangam su ko defee mu jaax ne maal waaw waqal insaanu maalaha ni lu xew ba suuf di ma wax lii suuf tontu ko ne ko yawma izin tuhaddisu axbaar bi anna rabbaka awhaa lahaa yàllaa ko wax loo yàllaa ni ko foo mës a taxaw na nga ko wax moo tax foo mës a taxaw tey incha allah suuf dina ko wax loolu lu jar a bàyyi xel la soo xamee ni jàkk ji mooy nar fi nga nar a tàggoo ji àddina ñu dugal ci biir pax fonk ko te xam ni ëpp naa négligé ñu xam nag ni loolu mënoo koo def mukk te du sa gëm yàlla dafa dëgër il faut nga gëm yàlla doog a mun a kii parce que yàlla subhanahu wa taala nee na ki nga xam ni moom mooy dundal jàkka mooy ki nga xam ne mooy ki ko gëm ki nga xam ndax ki ko gëm mooy daagu dem ci jàkka ji ki gëm ni àllaaxiraa ngi ñëw te dinañ ko réglé mooy daagu dem ci jàkka ja waaye su fekkee nangoo dem ci jàkka ja yow kon dundaloo jàkka te yàlla subhanahu wa taala nee na première maison bi njëkk a tabax construire fii ci kaw suuf nee na jàkka la ndax fonk goo xam ne fonk naa ko te malaaka yi ci boppam ñoo def fondement bi soo xoolee kër goo xam ne wala néeg boo xam ne ay malaaka ñoo def fondement ba ay yonent ekkati ko ay julli di ko uysi ay millions de personnes par année dama ne su fekkee nga xam ne bàyyi woo xel ci loolu na nga xam ni bàyyi négligé nga loo xam ni lu am solo la kon mbokki jullit yi pour ñu terminer su fekkee résumé nañ li nga xam ne moom lañ fi junj ak importance su jàkka kon ñun lan lañ xam ci jàkka tey su ubbee suñu bët xool li xew ci jàkka lan la ñuy gis ndax la xew ci arab yi am na ci ñun jàkka joo xam ni créé nañ fa benn warsha atelier boo xam ni nit ñaa ngi fay employé créé nañ fa hôpital case de santé boo xam ne nit ñaa ngi fay fajoo créé nañ fa daaru munasabaat maanaam préparation foo xam ni fa la ñuy defee ay manifestation nga xam ni ku sa kër xat nga mën faa dem ndax yooyu préparé nañ ko kooku man maay tànn réponse bi ma ne am na waaye bëriwul am na waaye bëriwul léeg-léeg nga gis jàkk joo xam ne nañ fa préparé loo demee ne ki place cérémonie comme suñu jàkk ji macha allah nga xam ne yéen seen ñaar dërëm ak seen juróomi dërëm moo ko exil fii fi mu nekk nii koñ bi benn association laa gisagum ñu koy exploité benn jamiya benn mbootaay laa gisagum ñu tànn ko di fi def conférence nde lu jafe woon la da ngay war dem luy ji say tànt lu mu gàtt nga def fa 15 000 wala 20 000 francs jàkka ji ñëpp ko moom parce que sa ñaar dërëm dem na ci yow ñëwal nga dugg ci blage kenn du la laaj ñaar dërëm waaye at mi yëpp benn yoon lañ fi taxawal loolu yeneen tànt yi ñemewuñ ko fee def de parce que am na tànt yoo xam ne kenn ñemewu ko fee def parce que da nga fay dégg tëgg da nga fay dégg musique da nga fay dégg wax ju ñaaw macha allah kon damay wax ne liñ gis ci arab yi nga xam ni dañ fa gis atelier dañ fa gis hôpital dañ fi gis leneen amu fi mi ngoog su ko defee dañuy gis encore ni wàllu jàkka yi suñ fonkeel ci jàkka ak jumaa fan la toll ndax li jaral naar yi ci jàkka ak jumaa jaral nañu ko naar yi jaral na leen benn doomu aadama day tudd Cheikh wëlbatiku ñëw ba Afrique ba Sénégal ñu créé benn association boo xam ne dañ ko tuddee nangam mu ni toogal leen ma fa maa yor seen salaire recruter leen ma dëkk yi nga xamee ni war nañ mun a am jàkka wala jumaa te amuñ ko ngeen wax ma ko te kooku ma ngi ca Arabie Saoudite xamul fu Sénégal féete kii ngi ca Dubaï kii ngi ca feneen ñu ñëw ñu recensé nga ñëw groupe boobu ñëw ñoom ñoo leen gàddul salaire ñu ni fexeel ba utal mu orphelin yi ñi nga xam ne seen way jur dafa gaañu te amuñ doole inscrire la leen ngeen yónnee ma ko ñun dinañ gàddu seen nangam ba ñu majeur seetal leen ma dëkk yi nga xam ne mar nañ te amuñ ndox su ko defee ñu gasal leen fa teen seetal leen ma dëkk yi nga xam ni am nañ jàkka war nañ am jàkka war a am jumaa mais amuñ doole duñ ko tabaxee malheureusement
li ëpp ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ gàll loolu la nga xam ne mooy yéen ju set ja la nga xam ne mooy la nga xam ne leen demandé woon lu ci bëri day faay parce que dañuy ñëw benn teen ñu ñëw oo ñetti nit ñu ñëw gas fay ca 50 000 daal di def évaluer daal di ne 500 000 jël dugal seen poche te balaa nga koo am di nga daw ba raq jumaa ji ñëw wala jàkka ji ñoom ñoo res lépp ndax niñ ko resee ñoom fexe nañ ba déggoo ut maanaam direction boo xam ni mooy gérer loolu ca ñoom loo demande bi dañ ko yóbbu ba ci ñoom nga ñëw ñun la indil suuf ak nangam ñu mottali indi ciment ñu mottali kenn santu leen ko loolu ci boppam du ndimbal su ko defee da nga gis ni ñoom su fekkee nangu nañ génn seen dëkk ñëw ba ci suñu dëkk ñun macha allah di ñu gasal ay teen di ñu gardel suñu orphelin di ñu tabaxal suñuy jàkka ñun ci suñu bopp ay jullit lañ am na ci ñoo xam ni la naar ya mun nañ ko la naar ya mun nañ ko de waaye la naar yi attan ci wàllu diine dañ ko attanut la xol ya may ci wàllu naar yi dañ leen ko mayut il faut ñu waxante dëgg wax loolu mu leer lan mooy xew fii dañ ne dañuy tabax jàkka ji su ko defee ñu ne kon bokk xanaa ñu jéem a cotiser bokk kenn ma daal di ne man indi tonne ciment man Ousmane Ndiaye ak famille Ndiayeen suñu famille bi yëpp moo adressé ko ci waay defal 100 000 francs te bàyyi njaboot gi kenn ku nekk mu participer ñaar dërëmam ñetti dërëmam ñeenti dërëmam waaye waa kër gi yóbbaale naa leen joxe naa benn tonne ciment ci famille Ndiayeen bi waa kër gi yëpp te kii amoon na 100 francs yu mu ci mën a def kii amoon na 500 yu mu ci mën a def kii amoon na 1000 francs yu mu ci mën a def bàyyil joxeel te noppi su ko defee ñoom ku ci mun def te xam ni ciment boobu nga xam ni moom la ñu war a jënd ay tonnes lañ soxla yow nga joxe ci benn tonne dem jàpp sa njàmbur te naan alhamdulilah man de participé naa kay génne benn 100 000 francs ñëw daal di koy joxe ni nag famille Ndiobène su ko defee waa Ndiobène ñëpp yóbbaale nañ leen participé nañ ñun waa Ndiobène joxe nañ 100 000 francs 100 000 francs ban njëriñ la am ci tabax boo xam ni ay milliards la ay millions la war a yóbbu su ko defee kooku it pare na ci kii ñëw daal di joxe benn tonne fer nangam su ko defee loolu moo tax suñu jàkka yi dañuy dem bañ daanu sut ko mar day taal ngay tappalaatu di am tuuti du egg mukk ñu naan jàkka du egg jàkka rek ay egg jàkka moo war a egg dara war a njëkk a egg jàkka waroon na balaa ñoo samp fenn fuñ lotissé waroon nañ fi bàyyi espace public fuñ lotissé kooku loi boobu depuis ci yéefar ga moo fi amoon chrétien ba parce que ca Senghor ñemoo woon lotissé ab dëkk te du bàyyi nga fa ay place publique foo xam ne jàkka la foo xam ne terrain la foo xam ne école la foo xam ne dispensaire la waaye léegi xaalis bi na ñëw rek ka cee am kër fa mu génn lu dul jeex te pourtant am na ca àq daal di koy joxe su ko defee su ko joxee négociation yu métti suñ la mën a mbëkk nga daan ñu mbëkk ñu daan ñu joxaat keneen ànd nañ jullit ka ànd nañ jullit fuñ ci ni sax léeg-léeg jàkkaa tax da ngay toog ba yàgg gis ñu muul ko keneen dëkk fa parce que jaay nañ ko ay millions dama ni su fekkee loolu rek la ñun des nañ ndax suñu xoolee benn jàkk su fekkee ci wàllu ciment la ay tonnes lañ cay xaar su fekkee ci wàllu maanaam ciment la ci wàllu ndox ci wàllu main d'œuvre ci wàllu fer ay millions yi millions la il faut ñu nangu ni ñun dañoo nay lool ci loo xam ne jëm na ci mbirum jàkk ak lu jëm ci loo xam ne mbirum jumaa la waaw ciment bi ñaata tonne moo nar a ñëw benn tonne nga joxe fer bi ñaata tonne nga joxe benn tonne nga joxe suuf si ñaata charge moo war a ñëw benn charge nga joxe béton bi ñaata charge moo war a ñëw benn charge nga joxe ndox mi ñaata kib moo war a ñëw benn tuuti nga ci joxe li ñuy fay nit ki ñaata la soo ko defee soo ko évaluer soo ko defee dafa am type yoo xam ne rek ñoom la ñuy tànn parce que ñoom nga ñeme joxoñ leen ni leen def leen ñu def ñetti des ñemewoo leen laaj parce que xalaatoo ko su fekkoon sax ñëppay def amul problème parce que li gën a métti mooy yaakaar ni yow 100 francs bi nga joxe amul njëriñ 100 francs bi am njëriñ 100 francs bi soo ko multiplier par 1000 personnes 3000 personnes 3100 francs xaalis bu dul jeex la bul ko xeeb suñ nee ngir yàlla loo am joxeel te xam ne loo am wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah lépp loo joxe te yàlla tax di nga fekk yàlla gardel la ko waaye nag dañoo nay lool ci wàllu yàlla xir lool ci wàllu àddina gaaw a naw lool lu ñu def ci wàllu yàlla gaaw a xeeb lool lu ñu def ci suñu bopp
oto bu rafet boo am xeeb nga ko kër gu rafet goo am xeeb nga ko soxna su rafet soo am xeeb nga ko yëre yu rafet yoo am xeeb nga ko waaye wàllu diine ji loo ci def doyloo nga ko loolu nag njuumte la il faut ñu corriger waat suñu bopp parce que ci minbar bii la yonent bi daan waxee li muy wax ci minbar bii la Umar daan waxee ngeen baal ñu àq wasalaamaaleykum. Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.